sax bu ko defati lolou mom mo lay woné ni liguey jokaliko jokalo bi waron am digeunte ñoñu nek ci assemblée ak réew bi da fay manki donc pour une pour wax la rek né bu féké ni pinch mi reddo na ni mu war pourtant amna fi ay mak yi nga xamni dañu defon gouvernement diko doxal mak yu xamni dañu defon gouvernement les allemands wa bo démé ci almami souleyman ball bimu gagné les déñanté fofu ci foota 1776 daldi défar état commencé di doxal dafa ni ki nga xamni da fay jité ni la wara taxawé ki nga xamni da fay jité mom lay wax ki nga xamni moy imam ba amna taxaway bu mo wara taxaw jëmele ko ci pench bi waye sax bo xolé mag ñu bax ñi fi nekkon Seydou Hadji Malick ci Cheikh Amadou Bamba dañu woron pench am nuñ ko organiser mais sen organisation yépp mom la doon wax sank ci fi muy déluat moy nit ki moy ñom dinañu wajjal nit ki façon waj bi nga xamni dina am njariñ bopam am njariñ askan bi té lépp nak ñu tekku ci yiwu tekku ci lu rafet dina nek ki nga xamni dina jang xam xam dina nek ki nga xamni dafa jang métier dina nek ki nga xamni dina liggéey dina bay dina sam dina nap dina fajj dina jangalé dina liggéey té lépp nak mu nek lu nga xamni da fay jep djublu ci défar taral pench bi mais légui ni suñu pench mi organisé mom moy mënul li yenn problème yeen ñax ni ñi tal seen bop ñi di gëdd di yaq yefu jambour ñi di damay né lolu bu amul won ci suñu pench bi ni mu tédé sax daf ñoo wara jaxal xol suñu señ bi pench bi ni mu organisé wo journée continue musna ci wax ak ben ministre mané ko dañu xolaat journée continue munuma xol nañ ko ci mbirum kom kom vraiment doxna mané lu gu rok boy lamb kay do lamb kom kom rek da ngay lamb parti fan yépp ki da fay xey fajar joggé kërëm jël car dem liggéey ndax famu dëkk ak famu wër liggéey sorina bu télu la jog bala ñuy julli fajar du télé yegg famu liggéey donc waxtu bu muy jog njabotam ñagay nelaw joggu bu wacce car bu muy jël di ñibisi wat ci kër gi bala mu yaxsi na fekk goné yi rër nañu ba teud nelaw koku danaka du gisé goné yi oustad aliou sall né goné yu bari sen day genn aduna bañu da xémi ndan lool mom moy deug légui bu ko défé yar bi nga xamni mom mo né dafa am ben ministre burkinabé sama xarit la may netali ni waji dafa am xaliss bari di jox njabotam dundu bu mat di len jox argent de poche bu bari xaliss bu bari len def ñi def sen poche waye du tok muko ci kër ga bëss ben dom ji gëna ndaw niko baye dama bëgg xam waxtu wu jot ñaata ngay fayeku ci li ngay ndaw baye ji niko waxtu wu jot fukki jooni lay fayeku motax duma mëna tok ci kër gi dom ji niko legi man xaliss ba nga ma joxon juroom ñetti jooni dess na ci sama poche dama bëgg nga alma ñaari jooni muy fukki jooni ma fayelo ko nga tok man waxtu manam buñu démé ba nga xam ni kër gi Seigne Moussa Kar day wax ci xarni bi ni kër yi légui dañoo wét wétay kër gi mom moy ñinga xamni ñoo foron nek wajjal ndaw yi nek tuk fa yar bobu muy éducation de base bu féké wax wajé guna nga jël koku foku bu fa jitt donc yar ga ba warona tambalé fofu neku fa nga jëlé ko fa duggal ko case des tout petits mu génn case des tout petits nga yobbu ko jardin d'enfant di fay 95000 150000 daara boko fa yobbo témeri dërëm pour nga fay ko oustaz ci problème la waaw mu joggé fofu nga duggal ko ci école bi mu jang ba am bac ñu jangal ko nit ci néna yalla déna ñu jangal ko max ci néna ku gëm yalla da ngay torox ñu jangal ko yu mel nonu mu genn mais lan lañu mëna fexé ba pench bi du mel ni il faut ñu xam lan lañu bëgg manam yow bo yoré pench da nga nan ban façon nit la bëgg défar tubab bi ñi ñëwé fi oustaz mi ngi ko def tubab bi ñi ñëwé li ñu ñëk wax moy ñun yeksi nañu ci ñi dañ leena bëgg note waye ñi leen bëgg noté moy nan lañu bëgg ñom bañu mel tay ñuy jàngalé né man jàng na ko ci école tubab jàngal nañ ma way né Saint Georges manam labbe bi ya gën ñëpp té bu lu won ak yow ñu nekk ci lëndëm génn ñu ci lëndëm duggal ñu ci lèr man jàng na lool jàngal nañ mo ci l'école waaw ñu tek ci ne yeen tuba bi de yeena ñew daal ñuy coloniser lolo tax ñu daal di genn ci lendeum tay gi suñu mbekté yépp mom moy yeena gi fi lolu jàngalé nañ ko ci école bi manam
il faut ñu xam li ñu bëgg lan la c'est aussi simple que ça so bindé bis nga yarama dañ ñu suspendre avec ben tabla waaw cheikh ci jox na may ma ci bi ma laaj professeur ci bi fim dégg ni sénégal jaxaso na trop amna crise bu metté metti bo xamni fini ni mom la lay mujju tundu moy grève yi bari na syndicat yi njang bu baxatul suñu projet yi aussi vraiment xiro de ngayo bi yaatuna bari na té yakara ni buñu bayé mbiri rek ci doxoy politiciens yi ké parti bi la nek ké parti bi la nek pouvoir bi même fékanté ni mi ngi wax mi amna luy tok benen parti ño xamanteni ñoy bok ci benen parti dañ dañ wax moy yépp yéfi dañ ko politiser ba doon nga yakkar ni légui les religieux war nañ ko mëna jouer ci conflit yoy am Sénégal ba réew mi del wat ci jàpp dama def waxtaan yagul ndam fele ci Touba def na ñaari dimanche la rek ci ginnaw fofu ci bir daara ji waaw ma di wax ni Sénégal suñu loi dafa nangu jigen di jaay bopam jigen bala muy jaay bopam dafa am keuyit yu mu wara am keuyit da fay wuti keuyit waaw da fay yobbu keuyitu judom yobbu keuyit bo xamni kay fajj moko koy defaral yobbu ay photo joxe touti xaliss ñu defal ko carte waaw legui ni ko sañ ko kenn du ko ramass buñ ko gisé ci mbéd mi mu yoré cartam rek dañ nan ko bax waye yamut fofu koku dafa am lu muy am diko def ci posam ci lolu muy liggéey fi képp kuy liggéey suñu loi li wax képp kuy liggéey di am lu cey meñ ci da ngay fay impôt impôt bobu muy fay dañ koy jël duggal ko ci gafaka réew mi waaw ñu dajal ko xaaliss yépp nak kay jaay sangara am licence day fay impôt ñu jël ko duggal ko ci gafaka réew oustaz aliou sall mi wote gam nguur gi ñew tipu ci gafa gaga jox ko na japp ne walu ñoña ñanga ci bo febaro dem ji faju ci hôpital ba nguur gi def fa subvention walu ñoña ñoo la faj bokku nañ ci bokk dafa doy war dafa doy war ba tax na ma ni bu boba legi ñi nga xamni ñom ñoy kilifa diine ni ñu taxaw ni ñu légui dañuy sétan ci yoon nek ci mais loolu musiba la loolu responsabilité bu mag mo moy motax mané mag ñi dañ taxawon doon xex ak tuba bi ñi yoré won ay arme ñom la jor ak ñom yoré arme tuba bi ëpp leen doole daan leen ñi mag ñi ni cheikh ahmed bamba seyd haji malik si ak yenen mag taxaw ni tuba bi pexé ngay xex ak mom nañu fexé ba yak bu mu bëgg yak jikoy nit ñi diiné bi mu fi bëgg doxo bu mu yeggu ci loolu ñu am ñu organiser seen combat xex ak tuba bi ci loolu ci am xel ci dal joggé fi ñu japp ni légui tuba bi dem na tuba bi tay la fi gëna né parce que tay ñi ñun ñoy suñu tuba bu bop té loolu mom mo gëna doy war moy ki nga xamni mi ngi dëkk ak yow nekk tuba di nas politique bi nga xamni liko jublu yépp mom moy xex diiné moy dindi li nga xam mom mo fi joy ba paré nekk ci sa wét yow nak nga dem ba sa xel ubbeeku ci lolou nga ni sama yonne ko ci damay tok rek ma ngi nek sama course ak sama jakk mais lolou responsabilité bu mag la je crois que quand même response quoi qu'on puisse dire responsabilité bi mom moy taxaw nak parce que bo nekké ci am pench am nga fa responsabilité rawati na nak ñu ni le kilifa nga jëm ci birum diiné sa responsabilité day gëna ëpp ka du responsabilité professeur djibé té nak bu ñu démé nak ba nit ñi tal seen bokk la ñu ñu di wax ne buñu agge ci état bi nga tollu luway bax bax bo ñaan du nangu buñu agge ci état bi wara digle lu bax wara ter lu bon defoko la ta amurna bil ma'ruf wala tanhawna 'anil munkar aw la yusallitana Allahu 'alaykum shirarukum fayad'u khiyarukum fala yastajib lakum bo tollu ci état bi wara digle lu bax defoko wara ter lu bon defoko legi neena dañuy jël ñiess ci yeen tek ci seen kaw ñuy def lu metti ñu bax ñu tok di ñaan fala sujaba lu ko kenn leen nangu donc kon lu musiba la te it fi ñu tollu ni soxla nañ ñaan lool waye nak legi loolu loolu xana fofu lay fotox lool rek pour laaj la xam nga amna luñ fi laaj mom la professeur ci bi jël ci wat legi nan lañ wara mëna def kon ba gëna yar gëna xam ni ndax nit ñi fañ ñu jëk naxé man ci lima yaakar donc c'est une opinion qui me donc opinion personnelle
def na né niñ fexé ba ñu def ñi nga xamanteni bi ñom lañu wax ci kilifa diiné surtout ñi bokk ci ki ci kër kilifa yu baax yi ba légui fiñ bokk dutuñ yegné responsabilité la dañ ko japp privilège lool ma dama koy wax ci sama ci waxtani bari yegna ba ci tay niñ togué ni di waxtaan di ñu défé né ñun buntu la buñ wara mëna gëna tassaré l'islam wax ak nit ñi amna ño xamanteni ma ngi waxtaan ak Seigne Fallou yéne ju rafet lañ am pourtant mais ñi ngi défé né sax man waruma ko def parce que xeyna appelé nek kenen ku xari sax mako gëna mané ko luma wax Seigne Fallou mané ko ga yéneem ju rafet la yor mais dama ko tontu né ko limay def ni tay nga xamantene man def naane ci role bi gëna noble ci mok ma tok ci jumaa touba ji di jangale joxe dars mom la yamale donc legui nan lañ war man def tay ba ñu delu ci war xel yi sax deug may dem mboro comme serigne bu mo woné ma dama bëgg nga jaar sama daara bi xol dongay ma jaar fi xol dongay muy bëgg dem wax ma baat munema sama papa moy sama wajur moy diw nangam munema monon na tok rek di recevoir ñi may uy ci ak daayira yi munako munema legi nak su baba kon yow boma gisee la wax lu yow nak lo defal islam islam mom mo la defal li yow loko defal lool moy tontu sa kaddu gi moy pinci mi munta ñak wal takum minkum umma yedoon yel xeyri lola nak nit munu ko upp ndax kiko don def muy ali sallatu salam moy kilifa gañi digi ci yu bari kon fofu moy yoon bi nu wara jaar ba laqar ci linnu laxason linnu laxas moy fexé ba japp ne fadal warna upp muy def nangam wala seigne cheikhuna fim bok warna tax mu upp muy def nangam fekk na boba nga ko war def nak ndax serigne bi yoron bindu kayam don bind ba far bind mab yoyep law ci ni mu lawé yoonu jangal la won jangal nak day tollu jamono ju ne ak fi mi tollu jamono ji day tollu ci ñu yor aliwe jamono ji mu tollu ci ñu yor kay jamono ji mu ñu tollu ci ñu ar ardoasi jamono ji tollu ñu ne ci media yi ne ci facebook ne ci internet yi ne ci radio yi ne ci technique bi du deug ne ci yoyu ndax lolu moy jintu kay yi ñu mëna jangale nit ñi légui han dafa am groupe buñ wax yana mar defena biñu tambali ñatt lañ xawma kenn ka kilifa defena ñu la tuddu ka ci dess tiak ak fu malade defena ñu la mais xol dafa tollu jamono rek ku wax rek tuddu leen ñu ñu incarné ba jéki ñëpp ku tudd rek na yana mar waaw ko xamni ki amon nga départ yow war nga mëna raw ñom yana mar parce que am nga départ nit ñi ngi lay may nopp ñi ngi may nopp sa kilifa ñi ngi lay may nopp ndaxte baraf sa nga bok koka bu togué rek addu mom war ñëk juk su ñëk juk mëna add ci xol yi fo xamni fi ñi juk légui buñu fa ak kon lolu do wax am solo lay doon da nga nay comme ni ngi ko waxe rek non yi nga nay doon jëfëndiko bu ñëk xeyna réponse yi tol nonu lañu daan jox mais buñu démé ba ñoom itam ñu yokku dama koy wax ba ci xamul lan la ci professeur yi bi di xalaat dama ko gis ci ne nit ñuy dox attaque yi ñuy def partout da nga ci média yi légui ci affaire mode bi ci affaire lepp donc luñu xëpp rek ñu jël ko défé na lool la man dama ci am lu sew lu ma ci sétlu na né ñu bari dañu tek seen beur ci série yi joge Brésil Mexique tel nga xane ay nitu koy def yo xane luñ sagan ben résultat rek la mëna am nit ki tam ak gis lu bon wala lo xamanteni bi da nako ñaawlu ba yag mu melne lola ñaawatu waye dama gis legi dañu wessu fofu lay wa Mexique di def legi ay série yu joge ay Nigeria joge fenen yo xamanteni ñu bokku diiné bokku luñ bax bokku luñ gëm ñokoy def man ci sama gis bu gatt duma sociologue wala kuy observer société bi mais dama def na lolou dañ cey djublu legui nak la nga gis legui Nigeria bi ñuul ne yow de nga bok ak yow nga xamanteni bi maam lamuy wax buñ ko doublé ci la nga bay wax da ngay defé né ce fi la joggé té ñuy def yo xamanteni bi mo yes dañu def ay incarnation yo xamanteni lolou tam lolou motax ni ñun normalement
kem de nga ñu attaque yi bare té ñun lepp liñ bëgg def jubluñ ci lu luy défar société bi jogunu di wax ci kem gëm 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 ba kenn tok fé